حياتنا وإليه waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne وإلى الحساب فاذهبي الحشر حق فاخشعي قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal mbokk yi bii mooy waxtaanu téeméer ak ñaar fukk ak juróom benn numéro 126 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jàmm bi def ba doon xaritu borom bi tabaraka wa taala ci waxtaan yi weesu ñi ngi woon ci histoire wu Abu Qilaba al-Jarmi ñu agsi woon ba ki nga xam ne moo ko fekkoon ca tànt ba daal di koy laaj lan mooy mbiram histoire bu xaw a gudd la boo xam ne détaillé woon nañ ko ba mu xamal ko ne ko moom de dafa am doom joo xam ne dafa génn depuis ay fan te ñëwaatul pour mu dem seetal ko mu dem seet ko ñëw fekk ne doom ja day faatu na bam ñëwee wax ko waaja daal di sant yàlla daal di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un daal di far faatu moom it Abu Qilaba boobu ci biir xissa bi leeraloon nañ ne ay tànkam dafa dagg ay loxoom dagg moom daal nee nañ làmmiñ wi xanaa rek moom la dese ci cër bu baax muy sant ci làmmiñ woowee kii nettali nee na bi mu faatoo noonu ma jaaxle lool ma ne nu may def bu ma ko fi bàyyee day tànn yeeg yooyu lekk ko nee na ma daal di koy sàng fi ma toogee rek yàlla dogal ay gaay daal di agsi biñ agsee ñu laaj ma nettali leen li xew lépp bi ma leen nettalee histoire bi yépp ñu ne ma muril kanam gi ñu xool bi muree rek nee na ñoom ñoo ñee agsi ñoom ñépp ñu daal di tëb di fóon kanam ga ndekete woote gaayu ko xam lañ ñu ne ko kii dey mooy Abu Qilaba al-Jarmi nga xam ne ci dongay Abdullah ibn Abbas yi la bokk Abu Qilaba al-Jarmi am na ay xadis yoo xam ne moom mii bokk na ca ña ko riwaaya ci dongay Abdullah ibn Abbas yi la bokk demoon na sax bañ bëgg koo fal ab attekat mu daw ndax bañ a falu loolu nee na ñu daal di koy sang daal di koy jullee daal di koy suul nee na biñ demee ba jóge foofa ba ma dellu fa may nekk ba guddi jot ma nelaw rek daal di gént
mel ne daal dama nekk ci ab àjjana ci àjjana yi nee na ma gis ko ma gis Abu Qilaaba moomu muy jàng aaya bii naan salaamun aleykum bima sabartum fa ni'ma uqba daar aaya bi borom bi da ciy wax naan yéen day mucc yàlla nekk ci yéen ci muñ gi ngeen doon muñ alaaxira day mooy kër gi nga xam ne mooy kër gi baax mooy kër gi mujj gi nga xam ne képp koo xam ne yàlla jox na la ko rek jox na la la gën nee na bi ma ko gisee noonu nee na mi ngi sol ay yére ci yére àjjana yi ma ne ko xanaa du yow yaay sama waaja mu ne ma waaw ma ne ko lii nga am noo def ba am ko mu ne ma yàlla day dafa am ay garaat yoo xam ne du ko joxe lu dul ci muñ ci waxtu tartar ak sant ci waxtu yombal ànd ak ragal yàlla ci lu feeñ ak lu nëbb loolu mooy histoire Abu Qilaaba mii xam ngeen histoire bi mbir yu doy waar a ngi ci ba ca njëkk moo di ne moom boroom xam-xam bu mag la nit ñi dañ daan ñëw ci moom di jàng ci xadiis bam siiw ci ba tey am nay xadiis yoo xam ne moom mi bokk na ca ña nekk ca sanad ba ku ñu xam la boroom xam-xam yi tudd ko ci téere yi nga xam ne ci lañuy nettalee ñi nga xam ne ñooy solo xadiis kon boroom xam-xam la ñaareel ba ab jaamukatu yàlla la woon boo xam ne bu ci siiwoon la moo tax ñi nga xam ne ñoo ko tarjuma loolu dañ koy tudd ni moom day kaana min ubbaadil basra mooy ci jaamukatu yàlla yi nekkoon ci basra ci la bokkoon ñetteel ba ab taabii la taabii mooy ñi nga xam ne saxaaba yi ñoo leen yar moo tax moom jëlee na ci ay saxaaba ci histoire am biñ koy tudd jëlee na ci ay saxaaba tudd nañ ci Abdullah ibn Abbas tudd nañ ci Samurata ibn Jundub tudd nañ ci Abu Hurayra ak ñeneen ak Anas ibn Malik ak ñeneen kon saxaaba yi ci boppam ñoo ko yar ànd ak loolu gis nga ni ko yàlla doon nattoo muy natt yoo xam ne yu jéggi dayo la ci wàllu metit dem ba say tànk dagg nga teg ca say loxo dagg nga teg ca sa gis sëgg nga teg ca sa dégg moom it demeetul noona nga teg ca sori say mbokk nga xam ne dem ba nga xam ne daanaka fa nga nekk danga fa tumranke yaag sa benn doom doo nga fa nekk doom joojee doon la jàppale far nag génn segg yeeg gaynde yeeg yooyu daal di koy lekk xam nga ne kooku day wax dëgg yàlla nag yàlla nga koy nattu dëggi nattu waaye ànd ak loolu aw làmmiñam day da doon sant ak di gërëm di won ne sax mbir mi bu doone daa gën a tar lii boobaa day gën a sant day gën a gërëm boo gisee histoire yu mel nii ñu di ko indi ci nooy def ba doon xaritu yàlla émission bu yoo xam ne looloo ko tax a jóg mooy mbir mi nga ciy jàng ay histoire daf lay dëgëral ci natt yoo gis ci sa kanam boo xoolee da nga gis ne am na ñu la gënoon a tarle fop te yokkatuñu woon dañoo dëgëroon ba keroog ñuy taseeg seen borom bi tabaaraka wa taala yàlla faye leen teral leen boole leen ca ña nga xam ne daf leen di gërëm xam nga ne kii gént gi mu gis Abu Qilaaba wax dëgg yàlla lu rëy la ñu jëlaat beneen histoire ci histoire yooyu nga xam ne dafay dëgëral jaam bi nga xam ne dafa jóg bëgg am ngërëmal borom bi tabaaraka wa taala te ñu xam ne ngërëmal borom bi moom pour am ko yoon wa nag moo yoonu muñ ak sant ndax ñaari xaal yooyu rek la jullit bi am jamono boo nekkee ci tartar rawatina nga bëgg doon xaritu borom bi moom léeg-léeg da nga dund ci ay tartar yàlla dana la di nattu ay xeetu nattu yoo xam ne moom borom bi moom la koy tegal boppam ngir yëkkati la
mbaa ngay dund ci yombal nga koy sant. histoire bii ñuy bëgg a nettali ci ab yonent la daloon muy yonent yàlla Ayyub. xam ngeen ne ab yonent borom bi tabaaraka wa taala daf koy gërëm ca gërëm ya gën a rëy ne loolaa tax mu tànn ko mu doonub yonent. yonent yàlla Ayyub alayhi salaam moom sët la ci suñ maam Ibrahim. xam ngeen ne yonent yu bare ay sëtam lañ. suñ borom bi ne wa min zurriyatihi Daawuda wa Sulaymaana wa Ayyuba wa Yuusufa wa Muusa wa Haarun. bokk na ci sëtam yi Daawud ak Sulaymaan ak Ayyub ak Yuusuf ak Muusa ak Haarun. moom suñ borom bi tabaaraka wa taala daf koo tagg ci ay aaya waaye nag ñetti lu ñuy it ab qissaam lu ko daloon. moom yonent yàlla Ayyub borom bi tabaaraka wa taala daf ko joxoon alal ju bari jox ko njaboot nga xam ne daal dafa amoon wàccuwaay lool ci société bi muy dimbali nit ñi ci alalam lool mankiwul dara. amul njabootam mankiwuñu dara. alal ji doon xeetu alal yu bari ay nit di liggéey ci suufam. borom bi tabaaraka wa taala daal di koy bëgg a nattu moom borom bi moo xam buy nattu jaamam fu mu koy jaare. mu jékki-jékki njaboot googee mu jël ko maanaam ay doomam faatu alal ja yàqu lépp seey. moom ci boppam yàlla teg ko feebar ba sax àgg na ci ba kenn mënatu koo jege ba ci mbokkam xanaa seen soxnaam kese moo ko mënoon di jege. àgg sax bañ génnee ko maanaam nekkatul fi nit ñi nekk dañ koo génnee ci bitti teg ko foofa di ko daw ndax feebar ba nam bindoo. loola am na ca diir bu yàgg ñi bind ci histoire woote ci ñaata at la waaye daal diir bu yàgg la. ndeysaan soxnaam di góorgóorlu pour mën a liggéey ngir dundal ko. mu doon dem ci kër yi di liggéey maanaam li ñu tuddee jànq doon jànq ci kër yi di toggal nit ñeek ak di leen raxasal seen kër yu mel noonu pour am lum dunde moo borom këram. xam ngeen ni borom këram moo doonoon borom alal bi barki démb waaye borom bi tabaaraka wa taala moo ko nattu tey ba yoratul dara waaye teg ci feebar teg ci waaye teg ci ak njabootam ñépp dem alalam yépp dem. bi loolu amee dem sax ba natt bi àgg ci ne soxnaam soosu nit ñi nangootuñ koo jël mu di leen liggéeyal seen kër ndax feebaru borom këram bii nit ñi dañ koy daw te dafa siiw. ñu ne comme que soxnaam si mi ngi nekk ak moom ba léegi wóorul mën nañoo wàlle mën naa jële ci moom feebar ba ñu wàlluñu ko moom it ñu tàmbali ko daw. feebar ba nag xawma ay xeeti taab la xawma waaye daal yaram bi daal mi ngi lekku moom daal feebar bu doy waar la. ba nga xam ne soxna si àgg na ba amatul fu muy liggéeyee ndax fu mu dem duñ ko nangoo jël ndeysaan dem ba amatul ñu lekk mu daal di tàmbali di jaay karawam mooy léttam dagg ab léttam bu mag daal di dem jaay ko jënd ci ñam andi. ba mu ko defaatee mu jënd ci ñam andi. mel na ne nag foofu am na ci jàppante na caag yonent yàlla Ayyub ci jaay googu mu doon jaay karawam mën naa am àndu ca ba yonent yàlla Ayyub daal di ne ko danaa la waat ne maanaam dana ko dóor téeméeri yar. loolu suñ borom tabaaraka wa taala ci boppam
daal di ko cay wutal solution mooy ba nattu ba jeexee mu wax ko ne ko jëlal car boo xam ne masalan day mat téeméeri bànqaas yu ndaw yi masalan caru tàndarma yu ndawaan yi nga xam ne boo gisee car yi day tuuti sew noonu bu doon car yi neex ma da ngay gis da ngay gis bànqaas bi nga xam ne day am ay car yu sewaan noonu loolu mooy dex mu ne nga jëlandoo ko noonu rek dóor ko bu ko defee mel na ne dóor nga ko téeméeri yar ndax loolu téeméeri yar moo nekk ci biir loolu lu suñ borom bi terale jigéen googu la ndax dafa def njàmbaarte goo xam ne yelloowul nag ñu di ko fayee di ko jël di ko dóor yu metti te comme que kii waatoon na looloo tax mu waya falal ko defal ko noonu ndeysaan yonent yàlla Ayub nekk ci metit woowu noonu ànd ak loolu lépp muy ngi muñ di sant borom bi tabaraka wa taala bay borom bi tagg ko ci lool ne inna wajadnaahu sabiran ni'mal abdu innahu awwab mu ne ñun dey fekk nañ ko mu doon ab jaam boo xam ne ab muñkat la moom day jaam bu baax la ab tuubkat la woon it ci dars bii di ñëw ñu àggale histoire am xool ba xam fan lay mujj subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk يا نفس توبي وارجعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي لله حمدا فاشكري لله حمدا فاشكري وعن المهالك فارجعي يا رب لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع هذا الكتاب كتابه يهدي